قمر منير وغيره والأرض والمريح والأجرام تهت بنور جمالك الأحلام يا من هو الخلاق والعلام وأبى سواك العقل من ذي حقهم وأتت أيد ملكك الأيام فلا أنت رب واحد بصفاته وفعاله بسعادة تعتام فلا أنت خير مكون ومقدر ومهيمن تجري له الأحكام شيرين شيخ تيجان سيني ما الناس ما الأكوان ما الملأ الذي برم كين جاي في الجو ما الأفلاق ما الأرخام إلا حبار تار من قدر السماء ومن السماء من الأمور حزام لو بغين دغلو رك نين خامني وا اتمام شيخ احمد تيجان سال موكتوم نيو ووتاتي موي سين زيار بوب nga xamantene ren moy ñettelu edition bi ñukoy defé fan ku ñuy wax tiwawal ci ci ndigalu kan ndigalu khalifa bi dina 27 juillet 2000 2019 lañ koy défé fan à Tiwawal ñi ngi ci wo ñëpp ci biir ziar bobu ren nak dafa am ben particularité moy dañ ci am yéne def ci ay don yi nga xamanteni ñong koy def au niveau de Tiwawal kon ñi ngi lancer un appel képp ku am don habillement lepp lo xamanteni mën nga ko dimbalé wa daara ji ci walu don yi habillement bek ak kamil ay alcorane ak lepp lo xamanteni ndongo daara dina ko soxla rek ñoo ngi talal suñu loxo képp kuñ ci mëna japp la rek nga japp luñ ci te numéro yi nga xamanteni bo ci woté di nga jox nit ñi moy 77 662 0070 ak numéro président bi di 78 195 1540 ak numéro présidente bi di 77 748 9303 yoy numéro yi nga xamanteni képp ku ci woté am dimbal bo yéne daar yi rek bo ci woté ci numéro yi inshallah dinañ ko jot ngeen bal ñu wax bu baax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Ya Khalifa Tijano Mam Khalifa Ya Khalifa Tijano